alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mbokk ci yàlla fii mooy ñu ngi madinatul munawwara mooy jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gis ngeen jumaa ji fii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon moo ki saxaabaam ridwanullahi taala alayhim ajmain ñoom Abu Bakr Siddiq Omar Ousmane Ali Bilal macha allah ñoom suñu yaay Aïcha macha allah ñoom ñëpp radiallahu taala anhu ajmain imam Malik fii la nekkoon doon jàngale tamit imam daaril hijra macha allah doon jàngale fii téeréem boobu mu watta ak yeneen ci ay borom xam-xam yal na yàlla yërëm leen ñoom ñëpp yàlla boole ñu ñoom ñun ñëpp ñu dem aljanna mbokk yi ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala yal na yàlla yombalal ñu bépp jullit boo xam ne wax dëgg yàlla mosoo fi ñëw yal na yàlla yombalal la nga ñëw ñi fi mos a ñëw yal na yàlla yombalal leen tamit ñu fiy ñëw di fi ñëwaat nañu góorgóorlu donc ñëw aj si aj ñëw def suñu umra incha allah xam ngeen ne aj bu yàlla nangu fayam moom aljanna rek la comme ni ko sallam waxee hajjun mabrur laysa lahul jaza illa aljanna ñëw def si umra ku aj comme ni mu waree mel nga ni xale buy door a judd amuloo benn bàkkaar allahu akbar kon nañu ñëw góorgóorlu waa cher na lool mais nañu góorgóorlu ñaan yàlla yombalal ñu ñëw aj si ñun ak suñuy njaboot ak suñuy famille def umra macha allah ñaan yàlla jégal ñu suñuy bàkkaar suturaal ñu àdduna ak alaxira suturaal ñu si lu feeñ ak lu nëbb zahiran wa batinan comme na ko sama chef bi doon waxee zahiran wa batinan macha allah allahu akbar Cheikh Hamid doon wax souvent macha allah ñaan bi yal na yàlla suturaal ñu zahiran wa batinan barakallahu fii wa fi ahli macha allah kon mbokk yi nañu góorgóorlu ñëw fii umra si xool leen jumaa jaa ngi nii macha allah jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yal na yàlla yombalal ñu nangul ñu projet yëpp yàlla def ci barke képp ku am problème situation bu jafe bu mën a doon yal na yàlla taxaw la sàmm la may la macha allah tawfiq yombalal la mbir yëpp ñi mariégul célibataire yal na yàlla marié leen may leen soxna yu macha allah tegu ci yoon alxuraan ak sunna yoon aljanna soxna yi yàlla may leen ay jëkkër yu bëri yërmande yu tegu ci yoonu alxuraan ak sunna yoonu aljanna macha allah ñi feebar ñëpp yàlla may leen tan yal na yàlla may ñu wérgu yaram feebaru macha allah suñu yaram yi waaye rawatina feebaru xol yi feebaru pas-pas yi yàlla may ñu sori lool bokkaale sori lool bidaa sori lool lépp loo xamante ni dafa juyoog jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jàngale sahabatul kiram radiallahu anhum ñi gaañu ñëpp yal na yàlla yërëm leen dugal leen aljanna ñun it ñun ñii di leen fekki foofu yal nañu yàlla yërëm ñun ñëpp dugal ñu aljanna macha allah suturaal ñu yal na yàlla boole ñu ca ñoo xam ne macha allah min awliyaihi salihin alladina laa xawfun alayhim wala hum yaxzanun nañu julli lool yaa axi fillah yow sama mbokk ci yàlla yaa uxti fillah sama mbokk jigéen ñi ci yàlla nañu bëri ñun ñëpp li ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa salli allahuma wa sallim wa barik ala nabina muhammadin wa sallim tasliman kathira yal na yàlla suturaal ñu fi dunya wa fi l qabri wa fi l axira wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh